45 jours moom la ñii di maçon yi manœuvre yi ak ouvrier yi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllum bâtiment war a toogaat xaar ndax gouvernement bi dafa prolonger lii nga xamante ne ni mooy suspension opération foncière ci ay zones yoo nga xamante ne ni jëloon na ko fi il y a 3 mois de cela. bu loolu weesoo dinañ waxtaan aussi ci lettre bi Macky Sall yónnee askanu Sénégal di expliquer li tax mu nangu diriger coalition bi ñuy wax takku wàllu. bu ñu jugee ci loolu dañuy wax ci transhumance bi nga xamante ne nii constaté nañ ko fan yi ci Sénégal léegi même terme boobu sax nit ñi dañ ko xaw a teggi léegi on parle plutôt de soutien loolu moo gënoon fës tey li ñu leen waroon indil fii ci seen émission taxaw seetlu. xam ngeen ni ay ñetti weer ci ginnaaw gouvernement bi dafa jëloon ab décision ab ndogal ne ay zone yoo nga xamante ne nii ñi ngi Sénégal am na Saint-Louis am na Dakar lu ci bëri Dakar la nekk ba ci terme sud bii nii dañ ko waxoon daal nañ ñëpp teg seeni loxo banque seeni loxo toog xaar ñoom nag dafa am lu ñu doon caytu ndax ba bu réeréwu leen ni bu Sonko yéegee ba mu nekk opposition balaa muy yéeg au pouvoir dafa doon wax ni dëkk bi gars yi dañoo saxatee suuf si. léegi nag ba ñu yéegee lu ñu njëkk a def mooy arrêté chantier yi fi nekkoon yëpp fii ci corniche bi ak Mbour 4 ak yeneen ñañ ko arrêté woon daal di xool léegi nag bu ñu arrêté loolu ba pare affaire yi nag ñëpp banque seen loxo toog di leen seetaan affaire yi am nu mu mel ñu dem ba ci biir bàyyi corniche bi nit ñi commencé continuer liggéey léegi ñu ciblé ay zone yooyu am na ci ba sax ba Saint-Louis léegi ndogal li nag bii fan yee ci ginnaaw la nekkoon à terme waaye dañ ko prolongé waat mais prolongation bi boo xoolee ñenn ñoo ci gën a sonn mooy ouvrier yi maanaam maçon yi peintre yi ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllum bâtiment écosystème boobu noonu yëpp ba ci ñi nga xamante ni sax ay quincaillerie la yu ubbi ci zone yooyu noonu nga xamante ni ci loolu la ñu yaakaaroon bu dee dañoo def ay prêt banque pour mën koo fay ak yooyu noonu ñun ñëpp dañuy toog a ni xaar te xaar bi nag fi mu toll nii 45 jours lay durer te dara leeruñu ni bu 45 jours yooyu jeexee gouvernement bi du ko prolongé waat comme ni mu ko defee ci bii nii ñuy wax ak yéen. léegi nag loolu day indi yeneen laaj 45 jours yooyu noonu nit ñi war a toog ñoom naka la ñuy dundee seeni famille naka la ñuy dundee seeni njaboot bu dee dañoo war a jàngi ñoom naka la ñuy def waaye dafa mel ni laaj yooyu gouvernement bi nga xam ne moo jëlaat ndogal bi ñoom daal amuñu ci ay tontu ki amal ay tontu nag mooy président Macky Sall mooy seen deuxième pàccu émission bi ñu war a waxtaanee mooy lettre bi nga xamante ni nii moom ki fi nekkoon jiitu réew bind na ko jagleel ko Sénégal. lettre boobu nag am na lu bëri lum ci wax xanaa ñu indil leen ci as tuuti rek moom daal nee na li ko tax a ñëwaat Sénégal mooy balaa mu doon dem dafay bàyyi dëkk boo xamante ni nii sur le plan économique wax dëgg yàlla jël na tànku dem fii ñuy tuddee émergence maanaam koom-koom bu sax dàkk ci Sénégal moom daal lim ci def ay taleeg ay BRT ay pooru Ndaayaan beeg ak yu ni mel daal wax na ko nee na bi muy dem loolu la fi bàyyi ci Sénégal ak dëkk boo xamante ni nii sur le plan international ñoom dañoo am kàddu nee na nag ci 8 mois yi mu toog nii li mu xool gis mooy loolu yëpp kii di Sonko ak premier ministre bi ak président de la République tudd leen nag waaye ñoom la joxoñ baaraamu tuuma nee nañ ñi ngi koy menacé ñoom daal yàq na leen lu mel ni xeme ci gàttal Macky Sall nee na leen seeni wax yañ daan wax ba ñu nekkee opposition moom la ñu bëgg a gouverner te moom ndax xamal na leen ni loolu mënutaa nekk nee na lii ñuy tuddee calomnie tubaab di ko woowee calomnie te ñu mun koo dàqaleeg ay fen ci gàttal loolu mënul yore réew nee na sax loolu moo nar a dugal Sénégal ci guuta ndax nee na wax na ba wax 1000 milliards yi nee na loolu mënul nekk parce que banques yi démentir nañ ko ak yooyu ñu ni mel moom daal nee na boo xoolee agence de notation yi sax commencé nañu wàññi notu Sénégal mu nga xam ni te ni bu demee di leb bu doon dañ ko koy lebalee taux bu préférentiel léegi note boobu tax na pour taux bi day gën a yokk ci kaw loolu moom it Macky Sall nee na waa Sonko ki ñu ni mel dañoo copier PSE bi te nee na sax copie bi ñu def sax moom baaxut moom tamit yamul ci loolu moom daal yàq na leen lu mel ni xamee ba ne leen sax
moom bis bu gañee kii bi assemblée bi d'accord na gouverner indi gouvernement boo xamante ni nii d'union nationale lañ ko mën a woowee maanaam ñëpp ciy bokk ñi faree fu nekk dañuy ñëw bokk ci. boole ci nee na bu paree ci loolu day def li ñuy tuddee assise yoo xamante ni dañuy woo ñëpp ñu toog ñu waxtaane daal li jëmal réew mi kanam. lettre bi nag moom lenn rek moo ñu ciy jaaxal mooy forme bi ko Macky Sall defee ndax réeréwu leen ni moom dafa tekki ndombal tànk yi mu yoroon ci affaire climat yooyu mu doon lijjanti pour mën a consacré wu ci élection bi ñu jàppoon ni nag wax dëgg yàlla bu bàyyee loolu day ñëw soobu ci làng gi ñëw jàkkaarloog askanam wax ñu dégg moo gën mu toog fële daal di bind ay lettre am ak envoyé message audio ki ay WhatsApp ndax boo seetloo Sénégal est-ce que ñi jàng ëpp nañ ñi nga xam ne ñoo jàngul lan moo tax Macky Sall moom mu war a toog fële ci biir Maroc gee mu nekk toog ci jàmmam sénégalais nekk fii mu leen di bind lettre di leen wax lu tax mu ba fas yéene ñëw laaj seeni voix est-ce que gënul woon mu ñëw jàkkaarloog askan wi comme ni ko moroomam yëpp di defee mu laajte leen seen voix buñ ko joxee mu xam ne loolu la buñ ko joxoon mu xam ne loolu la lan moo wund moom mu toog fële bañ a ñëw fii Sénégal loolu moom mooy laaj bi am na nag ñoo xamante ni ku nekk daal am na ci sab xalaat mais laaj bi daal loolu la. leneen nag lu ñuy laaj mooy transhumance ndax fan yi gis ngeen ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci opposition bu bees bi mooy ñu ci bari ñoo xamante ni APR lañ nekkoon wala bokk famille Benno Bokk Yaakaar ñoom daal gis nañ leen ña ngay daw rek di dellu Pastef ngay dem di dellu Pastef loolu nag mu nekk lu nga xamante ni nii lu jaaxal nit ñi waaye ñoom it ba ñu dawee dem Pastef ñii di waa Pastef dafa mel ni loolu daf leen gënal ndax waaw ñi ngi gis daal ni ñoom bu ñu ñëwee ñu ngi leen di ubbil ñi ci gën a fes boo xanaa ñu limal leen ci ñeent rek mooy Doura Baldé bi nga xamante ni nii moo nekkoon directeur général LONASE Mame Boye Diao néegam moom bàyyi woon na APR waaye wax dëgg yàlla taxawaayam daa mos a nekk adversaire Ousmane Sonko ak Malick Sall mi nga xamante ni moo nekkoon na fi sax ministre de la justice ci boo seetloo sax moom moo yëgaloon Macky Sall ni Ousmane Sonko kii di Adji Sarr plainte na ko moom boobu moo nekkoon ministre de la justice moom nag fi mu toll nii dem na Pastef appelé na woote na daal nit ñi pour ñu voteel Pastef bi ci mujj nag moom moo jaaxal ñëpp mooy Adji Mbergane Kanouté moom wax dëgg yàlla moom mujjee ñëw fële ne di Pastef ndax moom fan yi daal génn na te moo nekkoon 24e ci liste Macky Sall bi moom daal génn na expliqué na nag lu tax mu dem ci ñoom mais li ci gën a yéeme mooy ñi nga xamante ne ñooy Pastef nga xam ne ñoom dañoo mës a d'accord ni ñoom ay transhumance moom bu ñu yegsee ci nguur gi loolu day jeex Sénégal li ci gën a yéeme nag mooy waa Pastef ndax waa ñoom seen bopp moom dañoo mës a xamal askanu Sénégal ni ñoom bis bu ñu yegsee ci pouvoir bi lii ñuy tuddee transhumance dafa day jeex Sénégal mais boobu ba léegi daal gis nañ li fi xew gis nañ sax ba Amadou Ba bi nga xamante ni nii moo nekk Thiès keroog di expliquer benn taskatu xibaar génnee na ko di expliquer ay ñoñam ne leen ni moom wax dëgg yàlla du moom moo démarché benn opposant pour mu ñëw rejoindre leen nee na daal Sonko moom moo ko def ba kii di Alioune Tine sax partagé na article de presse boobu ci compte Twitter am waaye boo gisee tamit ñeneen waa nekk ak Pastef bu ñu lay expliquer ñoom ci gàttal daal dañ naan ne lii du transhumance ñoom daal nee nañ lii soutien lañ ko mën a tuddee. léegi ñu xool rek affaire boobu fan lay mujj ndax am na ñu ci bëri ñoo xamante ne nii wax dëgg yàlla amoon nañ ay tuuma yu ñu déggoon ci ñoom est-ce que nag bu ñu demee Pastef day tax tuuma yooyu doon gannaaw ba léegi transhumance nee nañ amatul soutien moo am est-ce que ki la soutenir ba nga gagné ay législatives boobu est-ce que da fas yéene nga kaa topp ci yoon bu dee. dafa luubal alalu askan bi wala mu def loo xamante ni naka sudul noonu Sonko nag moom yëkkati na ay kàddu moom ci boppam moo doon expliquer nee na am na ñoo xamante ni duñu ennemi projet bi ay adversaire lañ woon ci gàttal daal raxas na ñenn ñi ba ñu set waaye ba tey ci explication yi Ousmane Sonko moom nee na ki nga xamante ni moom jël nga alalu askan wi da nga ko indiwaat bu neexee yàlla moom ci loolu la xamale nit ñi. ñoom lañ daan wax ba ñu nekkee opposition ñi ngi gis ni wax dëgg yàlla bi ñu ñëwee pouvoir loolu mi ngi changé est-ce que loolu noonu du tax ñu gëm ni ñi nga xamante ni nii dañoo luubal alalu askan wi wala ñu def naka sudul noonu ba xam ni yoon da leen ci war a topp bu ñu demee Pastef est-ce que Pastef tamit du def na mu daan def rek bàyyi ñooñu foofu comme daan na wax muy waroo kay mën nañ xalaat loolu noonu loolu nag lañ leen fi indiloon moo gënoon fës tey liñ leen bëggoon jukkil ci seen taxaw seetlu ñuy joxante rendez-vous fan yii di ñëw ak yeneeni actualité